te ngërëm laa di doorem nuyoo ci jàmbaar ja jaaxal ku dul rabbana ci cant ngërëm laa di doorem nuyoo ci jàmbaar ja jaaxal ku dul rabbana këjël mustawa def mu gën ci mindeef tofal bamba xaadim mafal seexuna su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo dalay féetewoo def la kom baatina te ab nopp déggul ku yor aw meloom ci penkoo ci sowwu te li yàgg na ku yor gët yu muy xool keneen koo yamal amaana bu gisul sa mbir yeete na sëriñ bamba moo yor melow mustawa nga yor aw meloom mbàkke moom jiitu na sëriñ bamba moo yor melow mustawa nga yor aw meloom mbàkke moom jiitu na danga duy ba géejël ci géeji ngëneel ya buur yàlla jox mustawa yàgg na di anwaar di asraar sëriñ bee matal mbiram yépp a barkeel jëfam atena karaama ki xar baax ya seex bamba yor nga feeñaale duniyaa sa mbir dégtu na ba muy feeñ fa njaareem yamok bal sasin lal islaam ne waaw kay mbiram yeete na ba muy feeñ fa njaareem yamok bal sasin lal islaam ne waaw kay ganam yegsi na sëriñ baa ko tànnal turam wi mu yor mu doy sëkk xar baax mbiram biiru na mu doy loo boroomam te def tiliteem ci biir ak ci biti ku dul rabbana mu jox ay mbiram yépp xaadimu rasul ba faf nekk xaadim kamal seexu na dëggal yàlla wéetal ko jox koy mbiram di jaamub boroomam kasaa seexu na jëfam ji ci islaam jurey màgg la mbégum gaa yu baax yépp moom jàll na yonen baa ki saabaam danañ bég ci moom ndemoo tontu seen jëf jasaa rabbuna muridun sadiqun li seexil xadim mi yeesal ngirum mustawaam rabbuna ba muy door la jël ngir ma dox daa di dem bajaayu njureelam fayoo baatina cërub sayiram ak cërub baatinam mu boole ki koomam jëfal seexuna xadimim ni xaadimu rasul sëriñ abdulaat mbakke moom wàcc na xadimum ni xaadimu rasul sëriñ abdulaat mbakke moom wàcc na li saytaane bon bon te di yàqkat falay romb say jëf asal naagu na bu ab jant fenke ku dib sàcc toog te naa fiq yéefër walaay jekki na ku daw wuy ji sab woote moom raw na tey ku diingat lu tuut mbiram yàqu na nde mbooleem li ngay digle ngir yàlla la li ngay aaye mooy lor ku bañ gaañu na nde mbooleem li ngay digle ngir yàlla la li ngay aaye mooy lor ku bañ gaañu na sëriñ baa ko mandal ca barul ulam musut jëppalim gisoon ngeen xanaa bu daa wax da cay waar ña jeel fànni xam ni jaayil bu jàngul gisoon ngeen xanaa ba mbooleem jullit ñaa ngi jàppi waxam mu leen cay defar ay waxam yeete na niteel nit ba muy nit ba xam moo di kan di sellal jëfam ngëp ko jox rabbuna dangay laaj ña daa gëstu yoon wa gaaya aw mu teg leen ca seen yoon wa moom wàcc na ña daa laaja kay gëstu fan gaaya aw mu teg leen ca seen yoon wa moom wàcc na ña daa laaja kay gëstu fan mbër ya aw mu teg leen ca seen yoon wa moom wàcc na bu ab xarnu jeexee beneen bay taxaw ca lay teew mu jaddit mbirum rabbuna te buur yàlla
moo def ni Abdul Ahad mu jaddit ci soodaan pexem sotti na bu am ceebo tooye ba gàncax taxaw mu toftal ci ay waame moom rabbu na nde yërmande jaa tax ndoxum taw di root te yërmande jaa tax mu ñëw seexu na fexeel kon ba yërmande yóbbaale la mu lay romb ngay réccu dug càggana tegal aw ñamag ndox setal say loxo dadul ne xareesu xarit iftu na lu jar deeti wax na gannaaw ay waxam da dootul am gannaaw ay waxam lu jar deeti gis gannaaw ay waxam gannaaw ay waxam yegg na lu jar dee si wax nag dadul nekkati gannaaw ay waxam yegg na lu jar deeti wax nag dadul nekkati gannaaw ay waxam yegg na damay dellu ñaan yàlla ñaan muntaxa mu doon seen ngëneel ak mbégum seexuna li gën ci julit seexiran baatinan defal loola yaa xam dunun seexuna bu nuy dund yaanu moom tabun dee mu raw fabal mbir yi ci may ba dem ajjana bu ñuy dund yaanu moom tabun dee mu raw fabil mbir yi ci moom ba dem ajjana damay xat mu yem fii ni sallim ala nabil mustafa kon jasa rabbuna addi Sëriñ Mbàkke Madina ko dégg yàlla na sama